Yalen GEUNE, Yalen GEUNE, Yalen GEUNE. Aïna bena nala salafa. Yalen GEUNE, Yalen GEUNE, Yalen GEUNE. Aïna bena nala salafa. Sarafa, sarafa, sarafa. Aïna bena nala salafa. Nato adi kerkera nula uliai kue di lajala jal khairul anbiyai mas nain ko gine yonen modem bana jara Sayyidina Muhammad di kosan ni doj yonen tenan ko day njabara Sayyidina Muhammad fanan na ci khuntu yonen fanan na ci ay doj Sayyidina Muhammad handak Ababakar lu nek noy doj non ya ko gine yonen maka ngir bandi Sayyidina Muhammad bi izni rabbihi yonen yonen la dem madina Sayyidina Muhammad fanan na ci khuntu yonen fanan na ci ay do andak Ababakar lu nek nuy daj mom de tabal nan ko yonen ci bir sharwa Sayyidina Muhammad jox nañ ko toke yone. Lolu tew ko doy ke ma karok la yalla wacce yonen saru nasi ak falahi mo ce ko khairu nasi bisub kerok la yalla da neke fal yekati l'islam lolu doy nak titer dunia mo disinul xamna di ay diu so geureumul geureum na bu deg becc ak suba ngone mi ngi genné audio yi di dalal xelu nit ñi ak di len fatali mbindum cheikh ahmad bamb khadim rasoul ndax ku tedd ki def ne manam ay mbindam day fajj bepp tawat bu ñu décrété bepp tawat bu ñu décrété kon amna tawat yo xamni waccagul ta fekk nañu décrété ko ba pare te ku tedd ki neena ay mbindam da koy fajj ay nak lo ragal dalay gañ wax deug yalla lo gëmul dula mëna fajj lo gëmul dula indil remet wa to ko tedd ki mom day malaas di mafsa wa ko tedd ki mom day sunu lepp tay ak ëlëk ay mindam daf no gënal lu nekk te dañ ko gëm xolal ma Seynu yow ma shura mom da dan ko ray cha tali karbala gannaaw rasul yonen ak sidi kho Sayyidina Muhammad man rende Osman dalu jam Farokh mo tax mani mo len gën mo len gën mo len gën ay nabina nala sarafa ya nu gën ya nu gën ya nu raw ay nabina nala